li ko yàlla def ko mu neexul yaay ki reere yaa reere baayu meen gala li ko yàlla def ko mu neexul yaay ki reere yaa reere baayu meen gala sëñ Fallu baayu meen li ko yàlla def ko mu neexul yaay ki reere baayu meen gala léegi nag bu ñu woy Sëñ Fallu kenn wut a toog maa ngi ñaan ku toog rek yàlla nga am ay bàkkaar maa ngi ñaan ku jug nag yàlla nga tàggoo tànki mekk jug leen ngeen yeggaayu te aw lii barke borom Tuuba bismillah te ma woy Sëñ Fallu yàlla bëgg naa la bismillah tey ma woy Fallu Fallu gëneel yàlla la bëgg naa la bismillah tey ma woy Fallu yàlla la bëgg naa la Fallu ngene yàlla la bëgg naa yàlla walaaye yàlla walaaye
Mam Serap wala rijal la ilaha illallah jayala la ilaha illallah faje yaram Mam Serap wala rijal la ilaha illallah fal babul muridin fal la ilaha illallah faje yaram sharaf al rijal la ilaha illallah la Mam Serap Fall ñun de ana ginde Fall ginde Mam Serap Fall ñun de ana ginde la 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 do jogo du Fall ja ya no ginde Seyna bu soxna bala
Mujay abo daro dar Seblay mawal Nidayanu ginde Hanya gada no don karan kawan La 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 Hanya gada fada jaye anu ginde Sinapa sukaballa Mujay abo daro dar Seblay mawal Nidayanu ginde Sheikh Abdullah fi janna baaqi maram khayma ya rab la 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 sar ñun de ya no gine ko xiza darum gine ya ka baaxay naru yaay sunu faal ñu ya no gine gine mam Sheikh Abdullah Latifa ya no gine May Cheikh balak moom la bala ndama nga jebe jeba Mam Cerno ñun de yanu gine May Cheikh bala Majena May Cheikh Madu bala Majena Mam Cheikh Madu Kara Aya mon daru mam jenna fadi soje ay cenna baram dare way anu ginde Mam Cerno danu don xarana ka wayan ti baram daro wayanu ginde ma se isa jenna bax baram jenna lagan baram jenna lagan mami serigne nar jenna yanu ginde baram jenna ya ka bax baram jenna lagan inde yanu ginde ma deg isa jenna mami serigne bara jenna mam deg isa jenna bay serigne bara jenna mami serigne nar jenna mami serigne sidinar mami serigne abdoulati fo yanu ginde bay fal be moy lay so da falay sakbe inde yanu ginde Mam Cheikh Isa jenn mami bay la jenn baax sang be ñun yaanu ginde bay fal be nar ya so da fal sakbe inde yanu ginde mami bay la jenn baax Mam Cheikh Isa jenn baax sang be ñun yaanu ginde mami bay la jenn ya ka baax sang be ñun yaanu ginde Mam Cheikh Isa way naa la kañ naa la siyaare naa la ay Mam Cheikh Isa jenn yaa
yaanu ginde Cheikh Jili Moustapha danu doon xaaraan ak wayaan bu dul war ak yow ñu sa mbayaan ñun de yaanu ginde bay mam sey na bu jaay kañ na la wayala xala nga yàlla yu teng ne de Xaadim Cheikh Rafale yaanu ginde Cheikh Ibra Fall jërë ngeen jëf ku fi ne waxal soxna man soxna Khady Ndiaye yàlla na fi yàgg lool te wér ku gën a kawale yàlla nga fekk déwén soxna Khady Ndiaye Fawzeyni yàlla na fi yàgg lool te wér moom day jàmbaar ñaanal leen ko ndax jigéen ju mën góor la ndax ñun ñi takk ay ñoor moonu man fuuf ñun ñiy sol ay caaya soxna Khady Ndiaye mii moonu man fuuf nag ci lépp nag ndax jàmbaar la tabaski ba léegi mi ngi ci àll bi tey jii reefal la gonte jàng bët ginnaaw timis mu ñaane fa ñëw fii te wax dëgg yàlla man nii muy def nii mën na koo fanaane kon nan ko ñaanal suñ borom musul ko te muccul ko ci daraje suñ fallu jërëjëf suñ génne bis bi neex na loolu macha allah